salaamaaleykum sama gaay maa ngi nuyu ñëpp di jaar bu baax a baax di jaajëfal gaay yëpp di leen fàttali yéen a ngi seen biir canal Amzo TV officiel dina wax ni ku abonné ku rek nga abonné te bës cloche de notification bi ñu ñëwaat ak yéen ci beneen astuce rek ci beneen tuto comme ni ko daan defee rek naka ngay copier tag say vidéo jàmbur nag nga ci copier tag pour nga def ko say vidéo timit yow naka nga koy copier quoi. su ko defee léegi day dugg Play Store ñu wal leen application bi xamante ne si ne foofu ngay copier tag yi su ko defee day dem on va ñu dem Play Store boo xoolee ñu ngi suñu Play Store ni application bi moo nekk nii mais da ngay ñëw si barre de recherche bi nga bind tag for YouTube bu nee tag for YouTube dañ la ne application bi bii moo nekk nii bii si kaw nga cliquer foofu si kaw moo nekk di application bi moo nekk nii application bu fiable la. te dañ ci mën a copier ay tag yi nga xamante ne si ne da nga kaa gis si beneen vidéo nga bëgg a copier ay tagam def ko say vidéo application boo xoolee moo nekk nii ñun nag télécharge nañ ko ba pare bu ko defee dañuy def offrir ñu def offrir mu chargé wu mu ñëw ñu bàyyi mu chargé wu mu ñëw on va fermer les publicités application bi installé nañ ko ba pare moo nekk nii. léegi bu nekkee nii nga bëgg a copier ay tag yoo xamante ne si danga gis ci YouTube bi nga bëgg am tag yooyu quoi pour nga référence ci vidéo yooyu su ko defee léegi day génn ñu def partie automatiquement dem YouTube léegi dem nañ partie day dem YouTube ñu xool ban vidéo lañ bëgg a jël ay tagam léegi boo xoolee ñuy dugg suñu YouTube ngi ñu dugg YouTube ñu ngi développé nii ci kaw ñu xool. ay def leen nii ba xool vidéo bu xamante ne si na daal bëgg ngaa jël ay tagam daal nga ne vidéo bi bëgg ngaa jël ay tagam référence si moom nga xool yan tag la utiliser su ko defee ñu xool ñu jël vidéo bi day trois tombes yi soo duggee si 3 tombes yi nga ñëw partager soo duggee partager automatiquement dina la indil fii dina la indil copier le lien su ko defee nga copier lien bi nga bës ci lien bi copier ko automatiquement rek day copier effectif léegi day def sortie ñu def partie léegi suñu defee partie dañuy demaat seen application bi tag for YouTube dem ci application bi ñu dugg ci application bi dugg naa ci moo nekk nii yaa ngi gis fii ci kaw ci barre de recherche bi nga teg sa loxo ci barre de recherche bi automatiquement ba tegee sa loxo ci barre de recherche bi lien bi nga copier woon day affiché fii ci suuf copier ko nga teg fii ci barre de recherche bi soo ko tegee ci barre de recherche bi nga bës fii ci à droite suuf coller su icône bi nii nga bës ci icône bi nga def recherche defee recherche automatiquement yaa ngi gis moom tag yi mu utilisé yëpp yaa ngi koy gis tag yi mu utilisé yëpp tag yi mu utilisé yëpp da nga koy def ay numéro changer un numéro de téléphone tag yi mu utilisé fii yëpp daal da nga koy gis tout ça yaa ngi gis tag yi mu utilisé yëpp yaa ngi koy gis soo ko bëggee copier nga bës fii nga copier nga bës fii en plus nga copier ko yëpp bu la neex rek mën nga ko appuyer tamit nga copier ko soit wala nga si xool ay tag yi nga xamante ne si na soxla nga si ay benn nga référence si jël ko am def ko tey vidéo dina tax ngay gën a mën a référence say vidéo di gën di feeñ si YouTube bi daal nii daal lañuy copier ay tag si vidéo jàmm boo xamante ne si na bëgg nga am ay tagam boo duggee fii ci application bi tag for YouTube rek dañ ko mën a am application bi moo nekk nii application bi nag daan ko def ci suuf description bi soo ko bëggee soo duggee ci suuf description bi da nga am accès ci application bi nga télécharge ko wala nga dem Play Store bindu tag for YouTube rek dina la andi moo nekk ci kaw loolu daal la leen andiloo seen biir canal Amzo TV officiel ci jaajëfal gaa yëpp di wax ne ku abonné gul nga abonné te bës cloche de notification bi pour ngay bañ di rater suñu yeneeni vidéo à la prochaine vidéo incha allah.